boo sa waa asalaamaaleykum sama gars yi su fekkee di ci jàmm man maa ngi ci jàmm ba am ngeen taw bu baax a baax di bëgg ñëpp di ziar ñëpp te dina indilaat benn astuce bu am solo ci Facebook pour na nga def ba économiser sa données Facebook ba nga xam ne booy connecté wu ci Facebook bi sa connexion li muy jël lu bëri na nga def ba économiser ko ba nga xam ne booy seetaan vidéo Facebook wala ngay connecté wu du jël connexion lu bëri tey moo leen fas yéene indil avant loolu nag képp koo xam ne abonné goo na nga abonné partager like la vidéo da ngeen def seen commentaire let's go mu wan leen da ngay ñëw nii ci Facebook boo ñëwee Facebook après nga xam ouvert après nga xam ñëw xaaral après bu ñëwee da nga ñëw fii ci trois petits points yi ci kaw après nga cliqué ko boo ko cliqué après da ngay wàcc ba fii ñu bindal paramétrage et confidentialité après nga ñëw après boo ko cliqué da ngay wàccaat ba fii ñu la bindal économiseur de données nga daa koy activer bu ñëwee fii ñu bind économiseur de données rek moom nga activer nii da nga koy activer saa boo ko activer rek jeex na saa booy connecté wu ci Facebook booy seetaan vidéo wala ngay la man di def du jël connexion lu bëri sama gars yi vidéo yi moom léeg-léeg lañ leen indiloon ci Facebook ci tey di leen ñaan ngeen abonné like partager di leen jox dig daje ci yeneen vidéo jàmm si yéen merci à vous jaajëf à la prochaine merci.